عسير على ماله نسير وسلم إلى أني هناك أسير مسيري مع الأحياء لله بالنبي. barab bii daal li fi gënal borom te gënal fi yàlla mooy ñu boole ko ci barab bi alxuraan karim yi te it xel dana dellu ci ne Serigne Mouhamadul Amine Gueye Serigne Touba daawu ko liggéey loolu lenn lu dul jàngale fu mu mas a nekk ci réew mii ak ba ci gànnaar sax fekk na ko fa mu am tawfeex googu nuy dox di dox ba Serigne Maam Cheikh mi xalaat loolu jël barab bi def ko muy barabu Serigne Mouhamadul Amine Gueye waa kër gépp bokk ko nu dox ci ay at ba mu yàgg mu ne barab bi daal gis na ci loo xam ne lii yéene ja ak liggéey ba war naa ëpp loolu mu ne nañ ko def daaree alxuraanul karim. wóor nañu ne ñëpp a ngi daw wutali Serigne Touba fu waaye ne it yaa ngi jéem a jox sa bopp Serigne Touba waaye beru ci ab barab ne ko Serigne bi pas-pas bi ko Serigne bi daan defee foofa lañ ci jëm ndax lan. nit moom mu ne su ko defar taxawu leen te it defar nit dafa laaj ay barab ndax sëriñ bi mag mu masaan taxool defar la ba wóolu la dalay daal di yóbbu ci barab jox la suuf boole la ak ay nit ngir ngay defare beru ci benn ruq boo xam ne bii jëlaat ci njaboot gi nga xam ne njaboot goo xam ne seeni maam ak seeni baay ñoo ñëwoon ci kër gi ngir ànd ak Serigne Mouhamadul Amine Gueye ngir liggéey Serigne Touba ñu jëlaat ci njaboot googee jéem a beru ci ruq wan leen yoon wa ànd ak ñoom ca loolee jiital ci alxuraan nag def leen ay taalibe loola bokk na ci li nga xam ne mooy pas-pasu barab bi. liggéey la boo xam ne bii woo nañ ci àdduna bépp waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal Serigne Mouhamadul Amine Gueye ndax ñooñu moom aw sas la ci ñoom ba ko Serigne bi yégee rek lum ca warlul war nañ ko caa warlul lu ko ëpp ndax ñoom ñoo war a doon jumtuwaayu Serigne bi kon nag nu xam ne ab liggéey ngi nii boo xam ne bii tàmbali na te kenn mënu koo tee dem nag luy dem la ndax alxuraan moom luy dem la. fas yéene cee liggéeyal Serigne Touba ndax sëñ Mountakha ba ma ko koy waxe ca Touba dama ko wax ne ko suñ borom de moo wax ne inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun yàlla moom ci boppam moo indi alxuraan ci kaw suuf moo koy sàmm ma ne ko nag dama bëgg nga ñaanal ma béréb booba fekk alxuraan nga ci kaw suuf nga ñaanal ma béréb boobu bokk ci béréb yi sàmm alxuraan ci kaw suuf noonu laa ko waxee mu am ci kii lool yéemu lool wax ci wax ji waaye wax ci wax ju yéeme tamit sant ci tamit defal nu ci ñaan loolu nag maa ngi ci woo ñëpp rawatina nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal muy waa Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye moo xam ne buntu boobu mën a féete moo xam que sëñ Mor Diarra nga féete wala que sëñ Alamine Gueye nga féete wala que sëñ Mañaaw Gueye nga féete wala que sëñ Thierno nga féete ba ci soxna ñi nga xam ne sëñ man Lamine Gueye soxna yi ñoo jigéen moo leen boole ak Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye wala sax ñi nga xam ne dañu ay soppe lañ wala ñi nga xam ne dañu bëgg lu baax ñu xam ne fii de fu ñu liggéeyal yàlla la fu ñu liggéeyal yonente bi la fu ñu liggéeyal Serigne Touba waaye amaam ku ñu liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye la على سر سري والقدير قدير
moom mii ku dem Touba Gueye fekk fa daara jam fa def nga xam ne xëy na donte suñu ma ñaaw moo ko fa sosoon waaye ak doolee ko ma fa wàññee ko amu fa ndaxte la fa nekk ci ay dong tam leen dudal ci ab loo xam te xaaru ci kenn lu ca waay def nag fekk ko ca ndax lu baax moom nit ki koy def da koy def waaye du ne kenn doo ko def da cee woo nit ñi ngir ñu def kon nga xam ne kuñ ca woo tamit dañ laa woo ngir nga jariñu waaye du ab koom-koom boo xam si da koy def ci boppam ndax bu doon loolu la kon këram gi nga xam ne mu ngi ci Daaru Xuddoos ku fa ñëw fekk fa ay terrasse ku fa ñëw fekk fa leneen ndax dundal ab dongo lu am solo la te dong yi tamit fokk xaalis moo leen dundal xaalis bi li mu leen dundal mooy dañuy jënd li nga xam ne ab dund la kon nag loolu ci addi yi ci lañ koy fas ci lañ koy mën a amee te it daara ju jenn ñaara ngi ci yoo xam ne si ñu xam bu wér la kon ñi nga xam ne ñoo tënk ci maam Cheikh nañ ci gën a def sunu kemtulaay kàttan ci fas yéene jagal ko ndaxte nag loolu nag mooy suñu warteef suñ ko defee moo ñu war bu ñu ko deful moo ñu war kon nag yàlla ñu yàlla may xolub joxe te may ñu lu ñu joxe ba ñu mën a def lu kawe suñu njort ñun ñëpp kenn ku ci nekk suñu nag maa ngi la koy ñaanal taalibe yi surtout ñi nga xam ne ñooy waa daayira bi nga xam ne mooy Saadatul Muridina nga xam ne man lépp lu may taxawal ci seen loxo laa ko teg ñoo koy taxawoo ba ci liggéey bi tey lii nga fi gis ni diggante biñ ko liggéeyee matul weer damay wax ne ci ay wax rek la tàmbale woon ñuy soññee di liggéey ba nit man fee dal tey bu dul woon ak moom tey jii kon ñoo ngi dal ci ay mbaar wala ay kii waaye seen pas-pas ak seen yitte ak seen soññee ci lañ fi defaree lii tey seen yéene weesu na loolu maa ngi leen di sant ci njiital sëñ Bàcc Fall mi nga xam ne mooy seen jëwriñ sëñ Ablaye mi nga xam ne mooy sama jëwriñ ci tool yi tey am ci taxawaay maa ngi leen di sant bu baax waaye yéen waa Rafah TV yi tamit maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax lii daa mënta ñàkk muy fépp fu ay murit daje di fa dund ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu fekk leen fa wan ko waa àdduna loolu wàññiwul dara lu baax la noo ngi ñaan yàlla na ci suñu borom teg loxo yàlla na ko suñu borom yëkkati waaw fu ab jotlikaay di yegg yàlla na fa yegg ci barke Sëriñ Tuubaa te yàlla bu ci njuumte masa am mukk yàlla bu ci tarxiis wala lenn lu ñuy yàlla mu ci masa am ci barke Sëriñ Tuubaa